jërë ngeen jëf ñu ngi am mbégte bu baax di leen siyaarawaat di leen jaajëfal ñoo ngi fii ci forage bi nga xam ne mooy forage Sam bi ñaari forage yi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ànd taxawu Madiyana mi ngi koy amal ci suba ba léegi di vérifier li nga xamante si ni mooy vannes yi ñu nemmeeku ni nag dem nañ ci vannes yi mais fekkuñu vannes yi tëjee déedéet li ñu nemmeeku rek mooy forage yi ñu jaar yëpp fekk nañ ñu am baisse de débit bii yaakaar naa gis ne 47 mètres cube lay génne loolu faible na trop forage weñ gi ñu ngi ko fekk ci 50 et quelques mètres cube forage Sam Sëñ Blatif ñu ngi ko fekkee 73 mètres cube loolu nag day wane ne benn ñoom ñëpp boo leen boolee taxawaay benn forage lañ taxaw kon loolu tamit day mel ni ñi yore ndox mi war nañ cee jël ay matukaay ak ay taxawaay forage yi ñu dem yëpp it amu ci benn bu ñu dem fekk fa conducteur ba. ok lii moo waral Madiyana di dund ñàkkum ndox jamono ji gannaaw fanweeri million yi ànd taxawu Madiyana defoon ci ndox mi moo waral la ko tàmbalee 2020 ba léegi dëkk bi soulagé wu bu baax di mën a amum ndox ci Madiyana 1 ba 6 donte da ngay root fu jege ngay roote génn sa kër rek jàkkaarloo geneen kër mën a root jamono ji nag ñaari weer yi Madiyana tàmbali naa dundaat ñàkkum ndox mu tar muy Madiyana 2 ak 3 ak Madiyana 4 rawatina nag ci biir koor gi looloo waral association bi ci biir koor gi da doon dem ci terrain bi ànd ak techniciens yi jël koom mu bari financé ko jënd ay tiwo ak ay matériels yu bari ngir génn askan wi ci ñàkkum ndox mi nga xam ni ñu ngi koy dund ndox mi nag maawu raxmati la ko sëñ bi dénk état bi yebal fi offort ku ci nekk am taxawaay yu mu ci war a amal ngir dëkk bi mën a amum ndox waaye association bi teewul day jël ci jibaam di jël koom mu bari di ko def ngir askan wi mën a naan am ndox association bu am yërmande la ci askan wi nga xam ni ñoo dëkkee biir Madiyana waaye nag bi fi amee itam laata loolu yëpp it woo nañ waa maawu raxmati Moustapha Dieng ci boppam man jot naa ko kuréel gi jot na ko Ousmane Ndiaye itam jot nañ ko xamal ko jafe-jafe yi nga xam ne Madiyana mi ngi koy dund muy ñàkkum ndox mu tar waaye ba tey jii saafara amu ci Rahmatul Ahad jotoon nañoo wax ni dafa taxawoon waaye taalaat nañ ko loolu Moustapha Dieng ci boppam mooy ki ma ko wax waaye nag association bi rek defoon na ab gëstu dem ci terrain bi xool lan moo tax ndox mi ñëwut xool nañu vannes yi fekkuñu vannes yi tëjee dañoo fekk vannes yi ubbeeku ci vannes yi ñu demoon bu doon juróom-ñaara benn rek lañ ci fekk mu doon boo xam ne dañ koo wàññi ko ba mu normal taxul ndox mi ñëw association bi nag mi ngi toog di xaar ndox mi mu mën a dellu si ba askan wi mën a am jàmm association ànd taxawu Madiyana defar sunu gox mooy sunu yitte ñi ñu dénk ndox mi nañu dimbali Madiyana andi leen ndox mi ca nu mu gën a gaawee ndax loolu tam doon na loo xam ne lu am solo la association ànd taxawu Madiyana defar sunu gox mooy sunu yitte defar rek mooy lu ñu fi nekkee waaye Madiyana 3 ak Madiyana 4 soxla nañ am ndox rawatina Madiyana 2 ca nu mu gën a gaawee